ahamun saqakun halaun yasi ahamun saqakun halaun yasi kooku ci tur yi gën a màgg ci tariqa bi la bokk. lan la alif bi moo di allah bon saqakun siin gi mooy salaam xaaf gi mooy quddus noonu lañ ko abrégé rek ñu naan ICS jël ay tur yu bari jël bu ci ne benn araf boole ko def ko benn tur yooyu dafa am yoon dafa am fooy toll sañ koo jëfe am ci ndigal am âge. maa ngi koy wax benn nit bërki démb dafa am benn tur mu won ma ko ma ni ko waaw kii ma ni ko gis nga juróom-ñeent fukki araf yi ak juróom-ñeent 92 xaraf yi rahmaan rahim malik quddus salaamu muminu muhaymin azizul jabbaarul mutakabir xaaliqul baari musabir mooy 99 nooyi ma ni ko biñ leen ahamun allahu haadi maliku salaam quddus kaafi ma ni ko gis nga tur bi 99 nooyi moo ko téeméeral moom la ñuy wut ma ni ko c'est bien xaw ma foo ko jële ma ni ko waaye gis nga doo ko laal te amoo 70 soo ko sikkaree te amoo 70 ans daf lay écraser ma ne ko kon nëbbu ko ba am 70 ans nga koy jàng waaw yooyu nag buñ la koy jox rek te waxuñu la ko ma ne ko te dafa am ñaar yu muy àndal ma wax ko ñaari ma ne ko benn bi ci sa poche nga koy def toujours mu taxaw yow benn bi da nga ciy laal ma ne ko sinon mu gaañ la yooyu ngeen mooy su ko tey dem ci rek asmaul husna mi ngi fi ngeen jëli ci latif lu leen neex ak yeneen waaye ngeen di ci jàng ndànk-ndànk te bañ koo jéggi rek dem defe ni caaxaan la